ndeysaan 1 Giga ak Alice arbitre bi sifflé na diggante 1 Giga ak Alice 1 Giga moo ngemboo lu ñuul li Alice moo ngemboo lu ñool li 1 Giga Alice 1 Giga ak Alice 1 Giga ak Alice 1 Giga ak Alice li xew na ko namu ndeysaan Giga daan na ko Giga daan na ko ndeysaan Giga daan na ko lu yombal combat boy lu yombal combat moom laa ko may kii dama moo daa ko bëre mais xam nga lan la ñuy jooy si moom joon loolu la ñenn ñi di jooy mais man jàppale laay jooy ñëwal ci combat kii dama moo dóor daa xaa bëre daa ko lépp nekk ngeen loolu bës ko saw daa mu nekk sama bët wax joto ñëwal ci ni nga bëre ba daan ko nga doog a sant ba xam ni ñu mu daanee daa ñëw di lay dóor man nax ko si xol mënoon naa koo daan ku ne moo ko doole bu si de garaba xaal la mu amul duma bëre barki Seydina Muhammad ñoom moom ma tolye Moussa benn barak barki alquran ma ko dal ko ci nii li ñu ci combat bi nii boo xoolee ni ma mel xam ne noonu sa am na ñeneen ñu des barki Seydina kii moom laa mujj barki alxuraanu karim kii moo tax ma gën a yokk entraînement billahi wallahi wa taala mara xanaa mbuutu xaalis a indi suñu kër mbuutu xaalis li metti yow la yaa ñu introsé génne ñu si biti dalal suñu xel def ñu lépp billahi wallahi victoire course yëpp may nañ la ko jox nañ la ko tey di nga xamaat 1 Giga bi boo xoolee ak bële wute na liggéey na te tey jii mënoon na ko daanee leneen mais li tax daanee woo ko leneen dafa am nuñ ko yeb ak yéen tamit di ngeen ko sas mu tax mu bëree nii mais ci kaw sa kanam yal na la yàlla jàppale gën la may ay kii yu bëri bëri
ñu ma. comme fi mu toll nii pare nga. 5 combats. 5 combats. 4 victoires dina def. kaa ñu wax ak Laye Mamadou Laye ak Un giga ngok. Un giga ngok. Jadi un giga. mbër mënu ko. mbër mënu ko. barki Rasul léegi nii rek lay bëree. yàlla baax na kii mooy sama mbër man. noonu la demee nan la demee. ndeysaan man Giga Ngok. daa ma li kese. man Giga. wala ma bëre. bëri ba yaa gisee. demal rek yow loo bëgg rek noonu la. bëgg rek noonu la. yaa ngi ne victoire un Giga. Un Giga bii mooy ñaata victoire. Tapha Gueye 2 bu nekkee Tapha Gueye 2 ñëwal. taalibe borom saa Bou Siteu ñëwal. Bou Siteu dara ba xaa. wallaahi bu ma jëlul rek dañoo ragal. jël nañ la ragal. ma yaa ma conseillé.